J'ai laissé pas mal de choses pour réussir dans le football. Comme Nanasteki, je suis conscient que ça demande beaucoup de sacrifices. Mais taxul ma yam ci football bi rek aduna légui woratul. Alors nañ sécuriser suñ bop ba suñ démé ba football bi doxatul. Fekk amon nañ ci luñu japp à côté. Muy métier wala xam xam. Buñu mëna jëriñ ëlëk. Ba nga xamni duñu repartir à zéro. Yalla may té dina la xañ dara ndax gënul ci yow. Joueur yépp mënuñ doon professionnel dëgg la. Waye du tax bañ gëm ni duñ ci tékki. Ndax ñi ci tékki gënuñu la. Ñu bañ di dégglu grand yi tok ci koñ yi nan la magen nga koy mënato bu décourager. Du ñom ñoy maye bro. Képp ku bëgg tékki ci football yal na la yalla oyofal yoon bi. Boudé sa wërsegal ndax yombul. À chacun sa passion, à chacun son rêve et à chacun sa destinée. Courage, mes champions.